maa ngi rek nuyuwaat ñëpp rawatina waa Touba xam nga keroog samedi du jar sax di jaaraat ndax wolof Njaay danaan nii laa defoon day yokk sàgganu waaw waaye dañ doon def benn émission comme samedi ci guddi léeg-léeg nañ koy faral di defee ci YouTube bi yàlla dogal ci laaj yi ci bokkoon ci waxtaan woowu sëñ Abdou Karim defoon ca Touba ci jamonoy Kazu Rajab ci vidéo bi sax boo xoolee maa ngi naan technicien bi da ngaa war a indi vidéo bi parce que dañ ko waroon a kale suñ ci tollee mu jàll waaw far yàlla dogal xam nga affaire technique xam naa ne préparé wuñ ko bi mu ñëwee ñu ne na vidéo bi ñëwut man comme déglu woon naa ko ma doon jéem a jaaraat ci maanaam propos yi sëñ Abdou Karim joxe woon mooy ni mu ko waxee woon far ndeke man ni ma ko dégloo maanaam dafa des maanaam ma waxe ko noo xamante ne bokkut ak ni ko sëñ Abdou Karim waxee mooy ni ma ko waxee mooy dama jël turu sëñ Abdou maanaam histoire boo xam ne dafa doxoon ci sëñ Abdou Karim ak sëñ Modou Bousso Dieng waaw man au lieu ma wax sëñ Abdou Karim ma ne sëñ Abdou Lahad ak sëñ Modou Bousso Dieng loolu nag mooy njuumteel yi du lu ndaw nag parce que histoire moo nekk lu sensible maanaam nit moom même histoire lu mu rafet su ma jékki-jékki woon ne fii na jël gis naa Sa Ndiogou ca Touba muy séddale xaalis sax maa ngi lay tooñ parce que nit boo ko jëlee dugal ko ci histoire boo xam ne bokku ca rek tooñ nga ko moo tax ñaari jéggalu laay def parce que benn jéggalu bi mooy loolu mooy jël gi ma jël turu sëñ Abdou Lahad maanaam ne dafa bokk ci histoire boobu sëñ Abdou Karim doon nettali te bokku ca loolu mooy njuumteel yi maanaam maa ngi koy jéggalu yeex gee waññi ko waatit maanaam ñëwaat ci xëy na loolu itam maa ngi koy jéggalu parce que ku toll na sëñ Abdou Lahad bu yàlla dogalee dafa yaatu gannaaw bari njaboot ba mbiram tamit ñor nit ñi boo ci defee njuumte defe naa ne warul sax xaar ngay ne ba may xaar waaye comme ni ma ko waxee léegi dama amoon koo xam ne maa ko yar jàngal ko takkal ko soxna mu nekk sama biir kër daanaka ñoo dëkk yàlla dogal keroog bi ma sëñ Mourtala parce que ni mu demee mooy sëñ Mourtala dafa maa téléphoné ci suba si waaw ne ma dimb de gis naa nga def émission boo xam ne histoire bi nga nettali ci sëñ Abdou Lahad demeewut noonu ma ne ko foog nga ko mu ne ma waaw ne ma danaa la yónnee vidéo bi sëñ Abdou Karim wax ak vidéo bi nga wax ma dem diglu juwaat ko ne waaw loolu de wax dëgg yàlla moom njuumte la danaa xool moom laa ko doon tontu noonu ne ko gis naa ko xam naa ne nag njuumte la incha allah dinañ ko wëlbatiwaat defar ko jamono bi ma ci defoon naa ne sax du lu am solo daal ndax foofu laa ko yemale woon ma gis ne nag sama téléphone mi ngi sonné waaye yàlla dogal ñu yëgal ma loolu ma nekkoon ci dem na ba mbir mi ma koy gis muy évoluer ba ma ne woon waaw man teema jéem a def wenn waxtaan pour leeral ni mu demee nga xam nga wax xol ak xel moo koy def waaw te comme maa ngi woon ak ku tëdd te xamoo fu yàlla mujjëg moom te gis nga ko sax dañoo xëy mu wàcc comme wax xel ak xel a koy def sama xol mayu ma woon may toogaat di ñëwaat ndax man ngaa defaan njuumte lu raw la nga defoon parce que booba sa xol ak sa xel nekkut ak yow waaw moo taxoon ma xaw koo yeexe googu it maa ngi koy jéggalu njëggal gépp nag comme yoonu murit moom lépp kilifteef la waaw maa ngi koy teg ci loxo sëñ Sidi Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Abdou Lahad di ko jéggalu ko gën a set te gën a sell waaw di ko wax ne njuumte làmmiñ la waaye du jubluwaay loolu moom il faut ma wax ko balaa ñoo sori d'accord li ci amaat solo te am ci solo rek soo ma ko mayee mooy nga may ma comme occasion la tamit may wax ci Touba waaw te jamono ji ñu toll nit ñi dafa am coow ba dañuy defe ne maanaam nit ñi seenu taalibe dafa des wala dara loolu dana ma may ma leeralaat tuuti rek ci loo xamante ne sama diggante ak Touba la waaw mooy noonu Touba dañ fa juddoo yaroo fa màgge fa gimmee fa jànge fa amuñu luñ xam wala luñ am lu dul Touba yàlla dafa dogalit ñun sëñ Touba fekkuñ ko jamono danoo judd rek ñu ne ñu sëñ Touba nekkoon na fi nekkatu fi waaye suuf si suufama muy Touba téere yi ay téere ma muy xaside yi njaboot gi ak njabootama muy njabootu sëñ Touba gi loolee nag maanaam ni nu jàppe Touba ba sama ndey ak sama baay yëpp ak lu ma am bu faatoo fa laa koy denc li ma am ci àdduna lépp Touba laa ko am maanaam fi ma teg Touba teg fa xaside yi sëñ Touba yi fa laa mën a teg njabootu sëñ Touba gi ndax li xel nanguwut mooy sëñ Touba bàyyi fi suuf muy Touba bàyyi fi ay xasida bàyyi fi njaboot nga bëgg a fonk Touba fonk xasida yi te doo fonk njaboot gi loolu moom mënut a nekk waaw te yaakaar naa ne fii ma toog ba ma jékki-jékki woon ne këlëb nit yëbu ma ba may yóbbu fenn di ma suul fu dul Touba kon sikk sàkkawuñ ne Touba ak xasida yi
maanaam yemalewuma ko lenn foofu ma teg xasida yi sëñ Touba yi teg fa suufu sëñ Touba dëkkub sëñ Touba boobu waaw foofu laa teg dareeti sëñ Touba ya nekk ca dëkk ba te ñuy sama sëriñ tamat ko sëkk amul lenn ci àdduna loo xam ne jaral na ma may jël sëñ Touba maanaam di ko tëkkaleeg loola wala ma di ko dendaleeg loola ak loola lu mu mën a doon damay wax ne Touba moom wér ak wéradi am ak ñàkk xew ak xewi xam ak réer yi amul lenn loo xam ne maanaam dana àgg ca sama diggante ak sëñ Touba sëñ Touba moom yàlla ma bind boole ma ak moom te damay ànd ak moom ba ilaa yawmal xiyaamati parce que loolu li koy def mooy sëñ Touba mi ñuy wër ñun xam nga nag nit doomu aadama dafa munta topp doom ñëpp waaye ñun sëñ Touba mi ñuy wër du maanaam dafa munta ñàkk a nekk nga ne kii kat mooy sama sëriñ parce que nit munta ñëw di toppandoo ñëpp il faut nga am foo féete ma def sëñ Baara muy sama wasila Cheikh Moustapha Mbacke nekkal ko fi di sama sëriñ waaye li may wër ci sëñ Baara sëñ Moustapha moo nekk ci ñëpp maanaam li may wër ci sëñ Touba li ma bëgg a wax mooy du daa nekk ci ñii nekkul ca ñee ci ñëpp la nekk waaye nit dafa mënut a ñàkk a topp kenn looloo tax ma am wasila muy Cheikh Sidi Makhtar waaye nag li may wër ci sëñ Touba ci ñoom ñëpp la nekk ndax ñoom ñëpp njabooti sëñ Touba lañ kon loolu laa bëggoon a leeral ba mu leer ba nga xamante ne nun sëñ Touba damay wax ne la sëñ Moussa Ka ne woon mose ni leen lii ngeen fi gis aw mban la mbanaga laala guñ ko junniy ñay la maanaam man sëñ Touba bu doon adduna rek la yor di ko fayee maanaam ngor mayuma may wuteeg njabootam may wuteeg sëñ Touba wala may wuteeg ku njabootam parce que man waaw di ma may ma nettali la benn histoire bu gàtt rek aywa ndax man sama baay sëñ Baara ko yar jàngal ko ba wàccee ko bi mu koy wàccee sama baay nee na sëñ Baara da ko ne dellul ca say bokk Daaru Njaay boo demee nga samp kër te wut soxna te tudde ma doom sama baay bi mu ñëwee def ko na ko sëñ Baara waxe woon am soxna am doom tudde sëñ Baara mu dem mu amaat soxna mu faatu maanaam mu amaat sëñ am doom tuddewaat sëñ Baara mu faatu mu am tudde baayam mu toog mu amaat tudde doomi sëñ Baara mu toog mu amaat tudde sëñ Baara mu dem muy ñetti yoon bi ma sama baay di am booba daanaka juróom-ñetti fukki at am na ko mu jël ma ca niñ ma ko waxee laata ñu may tudd dem ba ci sëñ Abdou Khadir booba sëñ Abdou laata fi ne waaye sëñ Abdou Khadir a nekkoon xaritam mu dem ci sëñ Abdou Khadir ne ko sëñ Abdou de kii dama ko bëgg a tudde sëñ Baara ndax sëñ Baara ma waxoon naa ko tudde doom waaw waaye dama ko tudde ñetti yoon doom bu ci nekk dem ma bëgg na kii moom nga ñaanal ma ci ba mu bañ a def na ña jiitu woon def sëñ Abdou Khadir yëkkati ma ñaan ne ko kii de dana fi nekk ba ñëpp dégg ko kon man gëm naa ne dund gii ma nekk di dund ci kaw suuf ñaanuk doomi sëñ Touba la bi ci desit mooy Cheikh Jaraaf Ja mi ngi fii ci Yoof di ma dégg keroog gàmmu appelu laayeen yi moom laa wuy ji woon waaw Muudu Mbay Njaay ma nga teewaawoon di ma dégg mas nañ maa ganee si ñoom fekk fa soxna May Mbàkke moom sëñ Sidi Maxtaar ca sama néeg man nuyoo la leen Cheikh Jaraaf Ja suñ soxna May ne ko Jaraaf mu ne waaw mu ne ko sama doom ji bis dana ñëw turam bi gën a siiw turu Ndakaaru keroog laayeen yi appelu laayeen yi bi ma demee xëlëf ja bari Cheikh Jaraaf mi ngi ma koy fàttali ne ma lii de soxna May waxoon na ma ko ci sa néeg ne ma woon bis dana ñëw sa tur bi mel ne turu Ndakaaru ci siiw loolu kon man awma loo xam ne bu ma ko dàqee day génn sëñ Touba man ñeenti maam laa am ñëpp sëñ Touba leen seexal kon yaakaar naa ne di toog ba mu yàgg nga jékki-jékki di gam-gamle Touba ak dara loolu moom du ma ko def lépp loo xam ne maanaam jàpp nañ ne moo ma gënal Touba muy wërsëg wala muy lu mu mën a doon saa buñ ko tegoon teg sëñ Touba loola dana yëg ne maanaam la ci duus baa ma ko gënal man sëñ Touba képp laa gëm te it ba ma juddoog léegi ci loolu laa nekk ndeem nag maanaam lañ ne bëy lam nekkoon ba sa xub sikkim mën na caa nekk ba dee man du ma nekk ci sëñ Touba ba waxtu wi maanaam dara di ma fëkk macha allah boo ma mayet xam nga ne affaire bi dafa laal tuuti politique tamit politique waaw maanaam xaw na koo laal li tax mu laal ko mooy bi mu ne càpp am ñun waa Touba lañ wax naa la man Touba ab saret andiwuma fa waaw bis andiwuma fa nawet bu naqari andiwuma fa dama faa juddoo juddu ga ma fa juddit maanaam ku fa nekk yàlla dafa dogal dama bokk ak yow bokk goo xamante ne boo ma toog fii ma toog boo ma laajoon sëñ Touba loo bokk ak moom ma wax la boo ma laajoon loo bokk ak sëñ Fallu sëñ Muudu Moustapha ba ci sëñ Murtala ma ne la lii laa bokk ak ñoom boo ma laajoon it loo bokk ak soxna May ba ca soxna Fadja ma wax la ko
kon man bu ma dëkkee Touba yàlla dogal nuy waxtaan am ci ay téq-téq wala réeroo yoo xam ne dafa jaar ci sama diggante ak ñoo xam ne samay sëriñ lañ waaye samay mbokk lañ. waaw bu ko yàlla defee am ñoo xam ne nag dañoo bëgg a profité ñoom yaakaar na mën nañ cee jaar. dama leen di wax ne bu nit di wax ak ki bokkam wala ki sëriñam nañ ci génn. parce que affaire politique am na loo xam ne jëru ko am na loo xam ne yeggu fa. ndax man damay wax ne sëñ Abdou Lahad waaw mi nga xam ne maanaam Touba sëñ Touba ci boppam. waaw doomam ju jigéen ji mu njëkk am ci àdduna. doomam ju jigéen ji mu njëkk am maanaam muy doomam ju mag rek muy soxna Faat Ja sama maam Daaru Asan Njaay ko yoroon sëñ Touba sëñ Daaru la ko jox. sëñ Baara Mbàkke doomam ju ñuy wax soxna maam Faati Mbàkke sëñ Bay Faaloo ko yoroon. sëñ Sidi Abdou Lahad mii nga xam ne moo fi nekkal sëñ Abdou Lahad sama bàjjan bu ñuy wax soxna yëmm yaay ñoom baali maroon moo ko yore ci la am sëñ Cheikh Ahmadou Bamba moom sëñ Sidi caatum sëñ Abdou Lahad muy Cheikh Ahmadou Bamba maamam ju sëñ Darou Assane la ko jur kon ñooñu samay mbokk lañ. sëñ Abdou Lahad ci boppam bu ma neexoon ma ne ma tàmbalee ko ci Muudu Kala Jaane wala Masata Astu Dun maanaam wala sëñ Mor Asta Jaxate nga xam ne moo jur soxna Mariama Jaxate mu jur sëñ Abdou Lahad sama najaay ju ñuy wax Muuduloo Asta Jaxate moomu ko jur moom ñoo ma bokk moom ñu waay jur ñoom sëñ Abdou Lahad Muuduloo Asta Jaxate moom ak sama yaay man ñoo bokk benn baay dégg nga sëñ Fallu satub sëñ Bosoobe la ak sëñ Abdou Xaadir Mbàkke gis nga sëñ Bosoobe caatam mi ñuy wax sëñ Omar Boso moo denc soxna maam say Kebe soxna say Kebe sëñ Ibrahima Kebe baayam sëñ Ibrahima Kebe mooy bàyyi sëñ Mor Aram Kebe soxna say Kebe moomu moo jur ñoom sëñ Ablaye Boso sëñ Bada sëñ Amdi ak ñoom sëñ Seexuna Boso say Kebe moomu nga xam ne sëñ Omar Boso ko yoroon mu jur ñoom sëñ Ablaye Boso say Kebe moomu moo jur sama yaay man ñoo bokk ndey ak baay say Kebe la ak Ayda Kebe ak Caara Kebe jur sama yaay say Kebe jur ñoom sëñ Ablaye Ayda Kebe sëñ Falloo ko yoroon maam Faati Mango Kebe sëñ Muudu Awa Balla ko yoroon moo jur soxna su magum mooy li ñuy waxub aawo ci sëñ Muudu Kara moo jur mooy yaay ñoom sëñ Ousmane ak borom baax ak maam Cerno seen yaay ak sama yaay ñoo bokk benn baay man Touba koo fa woo di ma jëw wala nga di ma jaxaseeg moom da nga bu mu la waxoon luñ bokk doo ma jaxaseeg moom dégg nga kon noonu la affaire bi demee sëñ Abdou Lahad nag da yàlla ci boppam maanaam moo mënta bind nit ku koy ñeme moo xam ngay nit wala ngay jinne wala ngay saytaane wala ngay buur wala ngay baadoo la parce que histoire am ak l'islam ak histoire am ak humanité moo mayul doomu aadama mu toog ba mu yàgg man damay yàpp sëñ Abdou Lahad boo doon wër ku ñeme sëñ Abdou Lahad wala ku ko yàpp ci kaw suuf si da nga wër ba daj doo ko gis waaw nit saa bu waxoon jëm ci moom loo xam ne njuumte la maanaam nit mën naa juum ci sëñ Abdou Lahad waaye nit ñeme wut a ñeme sëñ Abdou Lahad ne tey ma jëm ci moom ba muy dund amut te du am ci ginnaaw ndax yàlla du mayee nangu dégg nga alquran nag daf ne suma in sarafoo sarafallahu qulubahum waaw atihon laaha wa atihon rasul wa ulil amri minkum fa in tanasaxtum fi say in farudduhu ilallahi wa rasulihi loolu rek la wolof njaay nag suñ nu mu tuddati ma naan wolof njaay Cheikh Moussa Ka neewoon na Kajoor ak Bawal Fuuta ak Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof ña ngay walwali jëm Tuubaa jàppoo xëlëf ne ñoo yey ne yaa aaye ndax yàlla moo ne ñoo yey ne Mbàkke yaa aaye bur yàlla moo ko def ku def bay ginnaawal Bamba nee leen ko yaa di dof kon looloo tax ñun sëñ Touba samih naa wa ateex naa lañ seq ak moom waaw ba ñuy faatu nag incha allahu taala. Baara ci leeral yi am na solo te it defe naa ni nit ñi dégg nañ ko comme ni nga ko waxee lu am solo la nit moom mooy juum waaye Cheikh Bara am na lu des am na loo xam ne tontu ko ci muy maître El Hadj Diouf ndax fan yi génn nga daan ne dafa maître daan na ci nawle ya waaye boobu ba mu xewee ba léegi maître dafa génn. taxaw yi cëppi naan ban tànk ban loxo fu ni ñeme na fa daal te yaakaar naa Cheikh Bara tooñ ko waaw moom daal génn na nee na dara dalu ko te ni muy cëppee moom wane na dara dalu ko léegi looy toll ci maître moom xam naa tooñ ko bu baax a baax moom. xam nga wax naa la semaine bi nag damaa nekkoon ci tuuti xat-xatu dëjëg yooyu. waaw gis naa ko nag gars yi yónnee nañ ma ko ba tey. waaw maanaam muy tëb. di cëpp naan xaw ma lu muy wax sax maanaam fan moo taq ban tànk moo taq la wax. waxul taq de. lu taq lu mu taq. non damaa defante ba day laaj ban tànk moo taq ci nawle yi sax damaa gis sama
man maa ko déggut de kon ma defoon dane ban tànk la ban moo damm ba wala ban moo taq lay wax. bu damm laa wax. dama ne lu tax non damaa man xaw ma damaa defoon ne fu taq lay wax quoi. fu taq fan moo taq. waaw mais maa ngi koy nuyu parce que Diouf moom. léegi loo tontu ci loolu. non bàyyi ba ma seetaan ko rek man noo xam nga comme dama ko déggutoon damaa defoon ne fu taq lay laaj quoi. waaw ba bëggoon ko wax tànk bi taq mais comme grave comme. damaa defoon ko ne ban tànk moo taq la doon laaj daal. waaw mais garaawul quoi. léegi da nga koy bàyyi noonu. non garaawul def vidéo mu wër dëkk bi yëpp te doo ko tontu. non su dégloo guma ko yàlla xam na ma. su ma ko dégloo dinaa ko tontu. d'accord amul problème mais xam naa moom Diouf moom bu wàññi woon biir bi nag jantal paa lay doon. bu wàññi woon biir bi gis naa ko muy tax. wóor yàlla biiram bi moom bu ko wàññi woon paa bu jantal la nag. waaw kañ ngay bàyyi Maître El Hadji Diouf dikkal nga ne paa bu jantal la mu wàññi biiram bi waa baax na waaw léegi Cheikh Bara nan nga gisee ci ñoom Sidi Ahmed Mbaye seen vidéo boobu ñoo xam ne dañ ko doon jaay ba problème mu 10 millions moom lañ ko doon jaayee ba am ci ay problème sax dégg naa mu ngi ci loxoy yoon nan nga jàngatee mbir mi ba nga ko yëgee ak nan la def. waaw loolu nag. waaw bi ma ko déggee dëgg-dëgg nag moom gëwuma ko woon mais finalement dem naa ba gis ne. lu am la. parce que waaye li ma ciy jàngat rek mooy nit ñoo xam ne dañoo maanaam bañ nit ba tàggoog seen xel. waaw loolu rek la. ak itam yàlla di leen weer. parce que Sidi Ahmed moo nekkoon maanaam ñoom source lañ ko defoon boo xam ne moo yan woon Adji Sarr yóbbu di wane ne moom nangam ak nangam. comme que nag maanaam bu fekkee lii dëgg la. diil jaral na ko moom diil jaral na ko mu créé ne vidéo am na ko. waaw daa di koy ne nañ ñëw mu jaay leen ko ba nangu koo jaay. waaw dama yaakaar ne lam jotoon a encaissé xanaa ca lu njëkk la moo jeex mu bëggaat beneen. waaw loolu day wane ne rek maanaam bu fekkee loolu am na rek maanaam day wane ne moom dileer la. kon liñ tabaxoon ci kawam léppay màbb man damay wax ne. képp ku yàlla may crédibilité surtout justice su Sénégal. waaw yàlla na leen yàlla musal ci ñi jëm a àtte Adji Sarr di ko jox dëgg. parce que lu mu yàgg ci àdduna. waaw Adji Sarr dana toog maanaam ne nii la demee woon. kilifa yi doon kaalawu di ko jàppale nag ak procureur yi juge yi doon jéem a gëm-gëm lu ni kii wax na dëgg bis bu tourné di wax dëgg. maanaam lépp li muy màbb mooy bari. fen kenn du ci tabax dara. dégg nga bi ci desit mooy nit bañ nit ba xalaatatoo. maanaam yow damaa am vidéo Sonko boo ma joxee 10 millions nga yàkkamti ba yow xanaa booy jënd sax nga testé wala nga xool. mais lépp comme luy rendi Sonko la rek maanaam xalaatuñ ci. te loolu laa ci gis beneen bi ci desit mooy gis naa ci nay gu métti nag. nay waaw. waaw yow loo xam ne nii maanaam Ousmane Sonko. waaw vidéo boo xam ne da nga koy jël dugal ko nii ñëpp gis Ousmane Sonko. maa amoo loo koy jëndee lu dul 10 millions. nay la waaw loolu caaxaan la moo tax ñi nga xam ne. yomb na. wax dëgg yàlla nag. waaw loolu bu ko Sidi Ahmed amoon nag wax dëgg yàlla moo tax Adji Sarr yërëm naa ko moo tax am na ñu dégg ñaan day woote di ñaan ñu may ko 110 ak. 110 waaw gis naa Kaliphone xaw ma mu ne da ko waxoon woo ko naan ko jëndal ma hamburger ak mais dëgg la am na ñoo xam ne maanaam da nga leen di jël sa bakkan yi tay leen ko ba noppi. maanaam duñ la jox lu ko jar daal. d'accord waaw wax dëgg yàlla. jërëjëf mais daal en tout cas moom. xam naa daal day ñàkkal crédibilité mbirum Adji Sarr moom lool. da koy ñàkkal mais Cheikh Bara Ousmane Sonko dafa bind ab lettre di ci yoole Macky Sall ak tubaab bi te moom moo ne woon ginnaaw yàlla dénk na askanu Sénégal boppam te ñenn ñu ngi wax lan moo tax mu jël mbir mi di ko internationaliser di ci dugal ay tubaab te moom moo ne woon doyloo na askanu Sénégal léegi Cheikh Bara loolu nees nga ko jàngatee naa nga ko mën a jàngatee. waaw li ma jàngat ci leetar bi. mooy Ousmane Sonko dafa jëm ci xeex loolu la muy nuru. ci xeex waaw. parce que leetar bi boo ko dégloo. moom dafa signature ne dafa signé ne moom candidat la 2024. waaw. jàpp naa ne nag bu fekkente ne Macky Sall dafa taxaw ne Ousmane Sonko du nekk candidat 2024. te du ci arrière. Sonko taxaw ne man damay nekk candidat 2024 te du ci arrière. gëm naa ne dañuy xeex. danañ xeex waaw te Sonko moom xam naa ne arrière ci caaxaanu ci te maquette nuru na ne caaxaanu ci xanaa. léegi loolu nag li muy def mooy Ousmane Sonko dafay préparer union internationale bi ne leen bu subaa lu ngeen mën a dégg Sénégal. waaw maanaam bu jarul ngeen di ñëw di laaj lu xew. ku gis lu bu ngeen xëyoon gis réew may tàkk xool leen lettre bi ma leen jox. parce que lettre bii maanaam li ci nekk mooy wundu ne jàmm
maanaam mënta amati Sénégal parce que dëgg amatu fa te lu ci nekk rek maanaam lettre bi loo ci gis li may wax ne loo ci gis boo tapé internet gis ko ci maanaam dafa mel ne li muy dundal boppam ci biiram bind ko waaye lim dund nga xam ne àdduna moom mën nañ ko cee témoin la bind wax leen ne nag lii ak lii mi ngi xew kon bu ëllëgee lu mën a xew xam leen ne lii la Sénégal nag maanaam ku yebu yërëm ko waaw Macky Sénégal gi parce que yàlla dañu may waaw président boo xam ne du ma wax ne amul xam-xam waaw waaye amul culture générale waaw maanaam xamul àdduna waaw Macky Sall am na bac bi mu demee université moom ay doj la doon jàng ay xeer waaw yooyu la doon jàng xaw ma xaw ma lan la géologue la waaw moom 80 bi mu nekkee université bi fi jógee tay Thiès la dem ci Taïba Ndiaye ca xeer ya moom loolu la jàng wóor na yàlla Macky boo ko bettoon ne ko Seydina Issa Laye ak Baye Laye luñ bokk du la ko wax boo ko bettoon ne ko jan doomi Sidi Hadji Malick moo dem ca guerre ba du la ko wax maanaam xamul àdduna xamul nit ñi daal moom xeer yi la xam ñun ñi au lieu ñu dénk ko xeer yi ñu dem dénk ko nit ñi allahu akbar moo tax yàlla na yàlla yërëm réew mi xeer yi parce que Macky boo ko seetloo ñun Sénégal xoolal conseil des ministres Abdou Diouf ba ci dernier conseil des ministres Wade mën ngaa wax ne nit ku jàngut doo nekk conseil des ministres waaw dégg nga te balaa ñu laa boo jàngoon dañuy def enquête de moralité maanaam solennité dégg nga gi nit di am pour ñu mën koo def ministre yooyu yëpp maanaam da daan am nga xam ne boo nekkee ministre ku jafee xas ngay doon ci carrière mais ku am xam-xam la kuñ nangu ngay doon conseil des ministres tamit maanaam moo nekkoon loo xam ne mën ngaa waat ne lépp buñ ci doon politique conseil des ministres moom buñ toogee réew mi la ñuy waxtaane kenn politisé wu ko maanaam benn boobu mën naa wax ne moo gën a sain ci liñ dese woon ci suñu république Macky Sall léegi nag jël na conseil des ministres moom conseil des ministres maanaam di dem ne damay defi conseil des ministres Thiès maanaam invité bongo man yi invité simb gaynde yi invité ñëpp maanaam ñu dagg ñu ne foo jëm benn maire bu yor caaf na la man damay dem ci conseil des ministres ba Thiès maanaam xoolal loolu quoi xoolal nga xam ne maanaam conseil des ministres léegi caaxaan la ak tappale ak meeting politique léegi bu fekkee dem nañ ba nga xam ne loolu nga xam ne maanaam saa buñ ci masaan toog moom Sénégal la ñuy waxtaane ay décret lañ ciy jël léegi nga dem ba nga xam ne ay maire yi jaay caafa cay nekk coow ak yëpp loolu mooy kii xamul sax lan mooy histoire réew mi ñu ko dénk bi ci des mooy yow nan ngay mën a nekk cim réew maanaam ma yor Sandiogou ma yor 5000 francs di ko lekk mayuma la ba mu des 100 francs ma doog laa digub 5000 di nga ko gëm Macky Sall nan la mën a nekk ci réew mi fukki at ak ñaar defulul Sédhiou Thiès ak yooyu yëpp dara dem ba waxuma la yow da ngay def conseil des ministres da ngay dem Sédhiou di leen dig ay milliards mais def ko avant ngay wate budget bi waa Sédhiou sax njortu ne boo fi jógee da nga leen wateel budget mais wate budget bi ba fii nga xam ne 2024 li ñu war 2023 bi li ñu war a dunde lépp li fi war a am lépp wate nañ ko ba teg nga doog a ñëw naan waa Sédhiou dama leen di dig maanaam loolu mooy wax bi mu bindut fenn mooy lu ñu doon wax di ko bind ci ndox boo fa jógee fàtte ko te mën naa laa waat ne boo ko daboon tey na ko loo waxoon waa Sédhiou fàtte na ko man da ko doon wax nii rek fàtte na ko waaw la ko fa yóbbu woon mooy politique yu xew yi Macky Sall ak Idrissa Seck yëpp ñoom seen politique dafa xew yi te xamuñ ko mooy dem ci base bi ñun 15 maires lañ ci sur 14 maires lañ sur 15 kon yéen a waroon a am ndam li ñoom xamuñ li xew ñoom politique ba RTS nga xam ne bu mu ñu jotee RTS tëj li leen neex la nit ñi xam li leen neexut nit ñi duñ ko xam maanaam politique boobu ñoom ba léegi loolu lañu xam lan lañ foog ñoom seen politique dafa retard 20 ans ba léegi Macky Sall yëgul ne maanaam Sédhiou élection locale dafa am mu bon législatif am mu bon gis nga bu présidentiel amoon tey day gën a bon malgré que dem na fa te bu fa demee yokk frustration la fay def diggee fa lum narut maanaam joxe fa as weccet ñenn ñetti rian ko daw coow ne ko ru maanaam politique boobu moo xewee gis nga léegi boo bëggee politique dama ko koy laabiré boo bëggee politique ak Sénégal dañuy wut ay discours yu pertinente fexe waxoon naa la ca daaw ne la sénégalais yi dañoo jéngu ku jéngu wut du leen jiite nga fexee bàyyi lu bari waaye yow yeewu tijji sa rajo dégg Bougane ne Mansour Faye sàcc na 100 milliards ba pare nga bëgg a xëy di wax nit ñi ne kaay leen gëm ma sénégalais yi pare nañ ci yooyu il faut nga nekk ci discours bu tegu même boo leen nax sax nga naxa leen discours bu tegu sax waaye di wax ay waxi politique seen yoo xam ne maanaam gone ya ca juddu woon sëyi nañ ba ami doom yow nga yaakaar ne nit ñi ñu ngi am foofu ba léegi loolu kii la léegi nag moo tax affaire Mame Mbaye Niang bi man ci laa nekkoon sax far mbartalu gis nga affaire lettre Sonko bi mooy Mame Mbaye Niang mooy Mame Mbaye Niang bi gis nga Mame Mbaye Niang Macky Sall bi muy àtte Khalifa Sall di ko xañ ay droits civiques am
Khalifa xamul woon ne foofu la Macky Sall jëm bi mu koy def Karim Karim xamul woon ne fii la Macky jëm. waaw ba pare amoon na doole yi dem jël Khalifa denc ci ruq. waaw ba noppi ñëw teg maanaam bu doon dam yee la. da ngay jàpp loxob kii téye ba noppi yow di dox. maanaam amoon na doole def Karim Wade ci kaso bi doog a lijjanti mbiram amoon na doole jël Khalifa def ci kaso bi doog a lijjanti mbiram. tey nag amul doole jël Sonko def ko ci kaso bi ba noppi bëgg a nekk nekk ci ëtt penc mi Sonko nekk ci penc mi mu bëgg a lijjanti mbiram loolu mënut a nekk. ba pare su yaakaaree ne maanaam mi ngi mel ne ma lay dóor pénalty ne la fii laa koy dóor. ba nga xam ko boo dóoree ma jàpp ko. maanaam atte bi ñëpp xam nañ ne maanaam candidature Ousmane Sonko rek lañ ciy rëbb. Sonko xam na ko xam nga Sonko mu doon maanaam fi ne nii ñoom xam Macky Sall xam nga bu xamoon dara ci yoon nag bu doon jàng na droit rek. danaan non li mënut a nekk. mais fii ne dana ko topp ba taal réew mi te du mën a nekk. parce que tey yoon moom dañ ko rëdd ba pare. waaw mi ngi mel ne julli tisbaar dañ ko rëdd ne ñeenti rakkaa la am na ci loo xam ne mënoo ñëw di ko ci créer. mënoo cee créer gis nga yoon moo ko si ngombayam da ngay tawi. fii de Sonko bu ko neexee téeméeri avocat lay wut. waaw téeméeri avocat. waaw avocat yi ku xëy di wax ba ngoon nga xam ne atte bi téeméeri fan lay def man na ko di léegi Macky Sall li ma koy wax mooy. ak candidature Sonko temps bu ko lijjanti moo fi amul. voilà donte nag léegi réew mi. boo defee apologie de terrorisme jàpp la soo defee wax benn baat bu drapé ci viol ñu woo la boo defee offense chef d'état ñu jàpp la. mais nan nga mën a nangoo cim réew ñu nekk fi chroniqueur journaliste animateur ñëpp naan Sonko de defut dara waaye état bi daa bëgg a jafandu ci dossier bi. léegi jafandu mooy lan kuy waaj a daanu mooy jafandu. boo nee jafandu leen rek mooy jafandul bala ngaa daanu. léegi nguur guy jafandu ci justice nan la koy jafandoo xanaa da ngaa bëgg a wax ne dañuy ger juge bi. xanaa da ngaa bëgg a wax ne léegi justice bi ci boppam juge yi àtte léegi ñoom dañuy politique dugg ci biir opposant yi di xool ki ci gën a baax. ñu rendel ko pouvoir bi ba noppi dellusiwaat maanaam te loolu dañ ko daganal ba léegi wax ko sax du problème.